wala dama bëgg nga jëlal ma ko ji ji jëlal ma ko yaa ngi gis macha allah mu def lu aare bu ma neexee ma ne maa ngi koy door a gis si Sénégal bu ma neexee ma ne si yow laa ko njëkk a gisee nga di koy décorer ak ay pétaw daal di décorer bopp bi ak ay pétaw moom macha allah def nga yëfu dëgg kii ko toddu li naa la nuyu naa la. maa ngi lay fay. macha allah ñu ñëw fekk la si événement de flex ànd seeg waa bu sa talent seen influenceur yow ñu en tant que influenceur ñu ñëw fekk la fi. li nga wax comprendre ma ko li nga wax bi la dafa jaxasoo sama bopp bi comprendre ma ko wax fa dëgg yàlla maa ngi jégalu waxaatal. en tant que influenceur ñu fekk la si programme. waaw maa ngi jégalu man si tooñ la rek laa dëkk. garaawul barki yàlla baal ma. tey doo si jàng. mais lu bëri vraiment lu intéressant la woon on a vraiment écouté kilifa yi fi nekkoon tey ñu wax ci milieu influence wax ci lu am solo franchement loo xamante ne tey jii nii bépp nit boo xamante ne rek da nga bëgg a dugg ci création de contenu war nga ñëw fekkee événement bi quoi. parce que vraiment wax na ci ay affaires yu intéressant et tout ça et que jàngal nañu lu bëri ci loo xamante ne tey jii nii ñun peut-être xamuñu ko woon. et que tax na tey daje am nit yi xamante voilà ñu musul gisante et puis c'est une famille daal. mi ngi noonu. lu mel ni tey ñi nga xam yéen influenceurs yi dafa am ay méthodes yoo xam ne yéen nga koy doxalee yoo xam ne du noonu en tant que influenceur. ay méthodes yoo xam ne ñu ngi koy doxalee. waaw loolu du si ñàkk parce que des fois nga def dara loo xam te ne tey jii nii keneen dina la conseiller ni que lii war a ko woon defee nii nga koy defee mais lépp si milieu bi la rek après yow da ngay nangu déggoo rek luñ la wax rek nga nangu yow ni que def nga erreur et puis nga jéem a corriger erreur bi quoi loolu la rek. mais loolu gëm ngeen te tey li ngeen fi jël te dina leen apporter te loo xam tey bu léegi képp ku leen gis dina leen. waaw naw nag bu baax a baax parce que li ñu fi jëlee tey bëri na si xam-xam ci vraiment si yoon bu ñu war a aw donc dinañu amal njëriñ bu baax a baax incha allah. merci beaucoup léegi su baaxee da nga may topp ma dem xoolwaat ba beneen naan.